billahi min sheytaan rajim wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalihin li wàcc rabbi wa bi kalaami wa bi isaara ihdi mirdan yadlubul inaara barkeb Seexul Xadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo kenn ku nekk sa tur ak sa sant ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou suñu borom yàggal ko fii ba lim naa lépp mu àggale ko ci baaxub Serigne Touba waaye di ko ñaanal jàmbaar ji nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muxti di Serigne Abbas Mbacke suñu borom yàggal ko fi ba lim naa lépp mu àggale ko ak njabootu borom Daaru Muxti gépp waaye di ko ñaanal borom pàkk bu sell bu tedd bii ñu nekk ci ëttam Serigne Mouhamadul Kara Sylla suñu borom yàggal ko fi ba lim naa lépp mu àggale ko ak njabootu Serigne Diwaan gépp di santaat yàlla bu baax mi ñu mayoon ñu fekk woon waxtu wi daaw mu mayaat ñu fekk waat ko ren ñu ngi koy sant cay di ñaanal ñi nga xam ne àndoon nañ ko ñoom daaw te ren ñu wuute ko suñu borom yokk seeni leer ci xaar nañ ci àjjana yi gën a kawe ci baaxu borom Tuubaa mu mel ne ñu ngi fii tey ci kër Cheikh Mouhamadul Kara Sylla ci weeru koor yi ba mu dooree ba léegi waaye kenn ku nekk xam ne ab liggéeyam ci kër borom Daaru Muxti rawatina weeru koor waaye rawatina bis bi ñu nekk tey di laylatul xadar moo ci togg ndogu yu am solo yoo xam ne mi ngi bàyyi ko woon ci maamam ju tedd ja Serigne Mapaté Sylla ba ci Serigne Cheikh Sylla Diwaan ba ci moom mii ko wuutu di ñaan mu yàgg lool te sax dàkk mu àndi ko taalibeem yëpp ci baaxu Serigne Touba di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ci barke borom Touba ndax de moom day ni ko suñu mbokk taalibe yi di wax rek Cheikh Mouhamadoul Kara Sylla sagub Serigne Mapaté la waaye sagub Daaru Muxti la doon jàmbaar joo xam ne fu ko waay tudd fu ne rek nit du fa wax lenn lu aka doon jàmbaar ak amul taalibe aka doon jaamu Serigne Touba te loolu muy lu muy wax te it doon loo xam ne lu koy dund la ku yàgg joxasoog moom ku nekk xam ne lu muy dund la loolu muy wax naan foq baaraam ñoruma ak ñun ñoruma dara ñoru ko lu dul liggéey Serigne Touba loolu moom lu wér a wér la dañ koy ñaan rek suñu borom saxal ko fi ba mu yàgg koo taxaw ci barkeb Serigne Touba ak mboolem ñi ko yéene yëpp baaxu Seexul Xadim di ñaan rek suñu borom defal ñu tawfeex ñu ne ñu gën a góorgóorlu ba lim bëgg lépp ñu di ci nekk te suñu borom musal ñu ba duñ ñu séen ci lum ñu tere ndax moom day ni ko mag mu baax waxe woon ne képp koo xam ne suñu borom defal na la tawfeex nga yaakaar Cheikh Mouhamadou Kara Sylla am nga sens nee na am nga sens lool waaye nag da caa teg ne am nga aw sas wu rëy waaw am nga aw sas wu rëy ndax moom day liggéey Sëriñ Tuubaa du ci yokkat du ci tiit te loolu doy na ci seede toog naa bàyyi Cheikh Xaadim Mbàkke wax ko yàlla na ko suñu borom yokki leer daal di wax ne Modou Kara day ku yàkkamti mënut a ànd ak moom waaw Modou Kara ku yàkkamti mënut a ànd ak moom waaye ci ku yàkkamtiwut ba ànd ak moom ba làq ngërëmam foo mën a dem day dañu lay ñee waaye doo ñee kenn daan na ku yàkkamti ku nekk nag bu wan ko ginnaaw yàkkamti tax amoo ngërëmam foo mën a dem da ngay ñëwaat waaye doo ñee kenn kon yàlla nañu Serigne Touba defal tawféex ñu làq ay ngërëmam ay ngërëmam ci baaxu Serigne Touba ñoo ngi tubaat bu baax a baax tey jéggulaat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi nii seetaan ñi ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax di leen ñaanal di sàkk seeni ñaan di am mbégte bu baax a baax ci bisu màgg bu tedd yi nga xam ne yàlla sunu boroom def nañu fekke ko fii ci pàkk bu tedd Daarul Muxti rawatina ci kër gi ñu nekk muy kër Serigne Modou Kara Sylla di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Serigne Touba di am mbégte lool nag di ànd ak Serigne Moustapha bis bi muy bis bu am solo di bis boo xam ne yàgg na lool ci islaam muy laylatul xadr nag am solo gi mu am solo sax na alquranul karim ci la wàcc ci weer wi moo tax weer wi ràññeeku lool ci mboolem weer yi alquran ji it ràññeeku lool ci mboolem téere yi dara li ko waral lépp mooy rek guddi gi mu wàcc yi gën ci mboolem guddi yi ndax xayrun min alfi shahrin nañ wax guddi goo xam ne moo gën junniy weer nag boo ko doon xayma ci ay at dana war a toll ci juróom-ñett fukki at yu manqué wala yu teg tuuti guddi googu nag ku yàlla def nga fekk ko di ca def dara ci lu baax war ngaa sant bu baax a baax ndax ñun dañu jàpp ne dañu koy wërloo la ñu wax ci fukki fan yu mujj ci weeru koor ay bis bi nga xam ne ñu baax ñi wala ku baax ki seen mag moom la ñuy tànnal dañuy jàpp ne rek saa yu accès moom tase nañoo moom
nga xam ne ku jàpp bis bi dundal ko la la ca war lépp nga def ko incha allah da nga taseeg ngërëm te la nga bëgg da nga ko am. léegi nag ñu santaat bu baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min shanbi képp koo xam ne jóg na ngir màggal laylatul xadr ak sàkku tiyaaba ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj sax da cay bokkaale rawatina ku ci jóg di ca defar ay ndogu ngir am solo gu am solo fekk ab jullit bu woor ba ngoon nga fexe ba jox ko benn tib rek la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rëy na rayaay goo xam ne ku ko xamoon foo toll di ko def rawatina nag nga fekk ay junni nit ñu woor nga fexe ba jox leen xéewal gu yaatu ñu xéewlu ca loolu tiyaaba jaag rayaay ga foo ko takk wees na ko comme ni ko sëriñ Modou Kara Sylla la defee ak di ko ànd ak mbokki télé bi yëpp rawatina ba koor gi tàmbalee ba nii ñu agsee ci laylatul xadr gi muy yéeme loo xam ne képp koo xamante nii xam nga ko da nga ci ànd ak moom te danga ci gën a góorgóorlu kenn du la ca man yàlla nag moo dogal ñu fekke bis bi ñëw ci tey jii doon siyaare si di siyaare si Moustapha doon ko seet siwaale far lii fekk ñu ci xaaw rek ñu sànni ci kàddu yi di ci jéggaluwaat bu baax a baax xañ na bett gi ñu bett tax na lépp loo xam ne jum na ci rek ñoo xam ne ci borom bi subhaanahu wa taala lu ci dëng nag ñoo xam ne ci man mi doon wax la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ginnaaw ba ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala sant cheikhuna cheikh ahmadul xadim di siyaar ki nga xamante ne bii mooy suñ buntu ci yoonu murit sëriñ Muntaqa Mbakke xalifa général des mourides bu ñu ko nuyoo nag noonu lañ lay daal di nuyoo sëriñ Abbas Mbakke ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Moxti ndaka noonu ñu ko nuyoo sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye xalifa sëriñ Ma Paate Sylla ak mboolem njabootu sëriñ Ma Paate Sylla gépp di ziyaara bu baax ki nga xamante ne bii moo waral jotaay bi waaye di ziyaar ki nga xamante ne bii ñoo ngi ci pàkkam bu tedd bii muy suñu jëwriñ suñu jàmbaar suñu xarit suñu sëriñ suñu baay sëriñ Mouhamadou Kara Sylla ibnu sëriñ Cheikh Sylla Diwaan noonu lañ koy nuyoo ba gën a tedd di ko ziyaara di am mbégte ak xel mu dal te jëf ji nga xam ne daf koy jëf ti jëf joo xamante ni bii dafa yàgg lool ba tey mu di ko jëf ndax kenn naatablewul ne pàkk bi mu koy jëfee mu di Daaru Muxti ñu ngi ko sanc 1912 Diwaan Sylla ñu sanc ko 1910 ci ndigalu Sëriñ Tuubaa si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul kon mel na ke ba ñu ko sancee ba tey maanaam sas wi taxawul sas wi booyul sas wi yaafuusul benn yoon te dara warul jàmbaar yoo xamante ne bii Sëriñ Ma Paate Sylla daf koo meññ jàmbaar yooyu nag suñu ko waxee dañuy dem ci jàmbaar yi nga xamante ne bii moo njëkk a wóotu Sëriñ Ma Paate Sylla muy Sëriñ Cheikh Sylla waajuru Sëriñ Mouhamadou Kara Sylla ndaka noonu ndogo yi bu ñu waxee fi mu tàmbalee ba fi mu egg dafa yàgg waaye lu wér la loo xamante ni bii 1910 moom ba tey moom wàkk Sëriñ Paate Sylla ñu ngi koy doxal noonu kon nag suñu amee jàmbaar joo xam ne mooy suñu lépp nekk suñu loxo nekk suñu lépp muy Sëriñ Mouhamadou Kara Sylla di doxal ndogo yi ku ne xam na ne nii mu ko jàppoo ba bis bi di bis Laylatul Qadr mu di ko àndee noonu ak taalibe yi ba tey léegi maa ngi ko romb ci mbedd mi mu toog foofu ak taalibe yi ci ak oyof ak yaatal ngir bëgg ñëpp xam ne lépp benn la moom ci yoonu murit ni muy doxee moom macha allah ndax dañuy génn ba ci àll bi waaye wax dëgg yàlla léeg-léeg dañu ma koy wax ne ma suñu maam Thierno ma ne Mbàkke ñu ne yow de seen jëwriñ ji moom kiimaan la moom de kiimaan la saa bu ñëwee Abidjan wala yu mel noonu rek ñun sang sa fi nekk dañuy bég ndax daf ñuy woo dañu berndeel dañu jox ay ñam ak maanaam di ñuy defal teraanga joo xamante ne bi jenn la ca maanaam daraja ji nit di yor di ko damoo sëñ Modou Kara yor na ko waaye gisul loolu benn yoon ma ne loolu ma di ko sant yàlla bu baax ndax ku sañoon am mag ju mel noonu kon sëñ Kara dañuy ñaan suñu borom yàggal ko fi ca yàggal fi mboolem taalibe yi bañ mën koo liggéey liñ ko bëgg liggéeyal dëgg-dëgg ndax sëñ Kara jamono yi ñu toll nii li muy liggéey bari na waaye li ko taalibe yi yéeneel liggéeyal moo ëpp dañoo amagul man nga nag waaye yàlla na yàlla defal ak man ak ko topp te defal ñu ak dégg ak ko fekkee fa jasaakumullahu taala xayra